ci xaar bi laaj bi moo di charte non violence bi ñuy wax bari ñu ko rafetlu bari ñoo xamante ne bon dégg nañu waa parti Pastef Ousmane Sonko position bi mu ci am laaj bi ci sa gis-gis moo di charte la bopp buñ ci sukkandikoo mën naa woo andik dal ci géew politique bi wala da ngaa jàpp ne lii Bassirou Diomaye Faye jeexale sànq mu di am na yu fi nekkoon yoo xam ne bu ñu ko doxalee du ñu soxla lii. waa jërëjëf xam nga d'abord li may rafetlu rek mooy xam nga bu ñu nekkee ci réew. képp koo xam ne yëkkati na loo xamante ni dafa ne moom dafa bëgg jàmm am ci réew mi dafa doon loo xamante ni ñun ñi nga xam ne ñoo féete ci Benno Bokk Yaakaar voté ci wàllu nguur gi dañu koy rafetlu ndax àdduna aussi je pense que noonu lay demee kilifa dafay wax jàmm di ko def muy benn beneen bi. maa ngi dégg léegi monsieur Faye mu ne waaw am na constitution dëgg la am na ay loi dëgg la am na ay yeneen dëgg la donc waruñu ñu proposer charte ba pare moom ci biir waxam mu ne ñoom proposé nañ charte boo xamante ni mënut a nekk ci kaw constitution bi xam nga loolu déjà ay wax la yoo xamante ni yu waroo la loolu li muy wane rek mooy ñoom fi mu toll nii lépp loo xamante ni war nañ ko mën a wax pour jaxase xelu nit ñi dinañu ci nekk parce que ñoom ci loolu la ñuy xëy suba ak ngoon waaye li am ba des mooy li Ousmane Sonko wax muy seen njiit moom mooy moom faalewul kenn nawul kenn du signé benn charte te amul kenn koo xam ne jox na la cër ci réew mi ngay wax mu lay déglu loolu moom mooy li nga xamante ni waxoon na ko tey jii ci conférence de presse dëggalaat na ko donc li muy wane rek mooy gis nga nit bu fekkee da nga nekk kilifa nekk ci réew constitution naam am na fi loi ak règlement am na fi ñi nga xam ne ñoom ñoo jóg ñuy ay chef religieux nekk société civile ñoom li ñu bëgg rek moom mooy jàmm am ci réew mi te nit nag su fekkee ne dafa ne jóg naa pour que am initiative pour jàmm am ci réew mi je pense que bu fekkee kilifa nga am loo xamante ni moom ngay artu ci réew mi ak looy yéetu ci réew mi wax bu rafet wala wax bu neex sax sarax la Olof Njaay loolu lay wax waaye du ma signé dara ñi nga xamante ne nii ñoom la àndal sax ñu war a def réunion ak ñooñu initier charte bi tey ci ngoon réunion guñu mu ne man du ma signé loolu mooy d'abord ñi nga àndal nawoo leen nawoo kenn ci réew mi képp kuy jëf initiative amul kenn loo xamante ni farataal nga ko gis nga réew jàmm moo ko lal te ci jàmm rek la ñu mën a am ay élections libres transparentes et démocratiques ñun de képp koo xamante ni yëkkati nga initiative ne man kat dama bëgg jàmm am ci réew mi bu boobaa dinañu ko siite parce que xam nga lu tax ñun jàmm moo jik réew mi te loolu moom la ñu xam ci la ñuy dox. duñu wax bu ñaaw duñu am lenn loo xamante ni dinañu ko def pour jaxase xelu sénégalais yi ne leen nangam bi am na wala nangam bee am na li am daal mooy gis nga nit boo dee kilifa da ngay wax bu rafet naw nit ñi. bañ a jàpp ne yow rek yow yaa am dëgg goo xamante ni war nga koo mën a wax nit ñi dëgg la donc dama ne nit bu dee njiit nga da ngay wax joo xam ne moo rafet wax nga ko sànq gis nga àdduna wax bu rafet sax sarax la parce que àdduna bu fekkee ne da nga nekk kilifa ñu ne ay kilifa jóg nañ pour am jàmm mais li gën mooy man kat pare naa pour jàmm am waaye non du ma signé dara loolu moom mooy faale woon nit ñi ba pare aussi cadre am dañu war a waxtaan tey ci ngoon moom mu ne du ma def nangam te ñooñu giseeguñu loolu mooy ñi ma àndal lu ngeen mën a wax it naw ma leen donc ça aussi ce sont des déductions yoo xam ne moom moo am en tout cas ñun jàmm la ñuy ñaan ci réew mi charte yi ñu ngi koy rafetlu di rafetlu ñi nga xam ne ñoo jël initiative bi te bépp kon initiative boo xam ne jóge na ci société civile chef religieux yi wala leen pour indi jàmm ci réew mi ñun pare nañ pour engagé wu ci loolu parce que loolu moom mooy indi élection libre transparente ak démocratique